ñoom Ousmane Sonko demoon nañ Medina Baye am nañu fa jaar tam dem ñii soufflé ñii yuuxu et cetera réew mi nag dafa amul benn ruq boo xam ne bii kenn da nga naan fii maa ko moom wala fee keneen du ko moom. barki démb rek maa ngi dégg fan yee ñu génn Farba Ngom mu naan Matam gii ñoo ko moom fii titre foncier président Macky Sall Ousmane Sonko ñi mu fee ñëw Farba Ngom daa moom réew mi wala moom kay moom na fab këram moom mu def ko titre foncier waaye boobu nag titre Macky Sall ban titre foncier nekk Sénégal non xam nga ne gars yi non barke Rasulullah léeg-léeg da ngay tëdd ba mu yàgg doo xam ñii lu ñuy wax. dëgg la de. Farba Ngom a ko wax fii. waaw naan waaw mu ne waaw fii moom xam waxi pël yooyu fii kay moom kam titre foncier xaw ma Macky Sall xam fan titre foncier Macky Sall. est-ce que du wax yéen rek Maodo yooyu tam daa bëgg a wax ne rek foofu base politique fam la ña fa nekk. waaw mais loolu lu mu ci waa léegi lu mu ci wax parce que léegi lu tax mu ciblé Ousmane Sonko rek ñeneen leader yi fi nekk nag. ñoom nag ñeneen leader yi taxuñu leen a jóg nag. naan waaw Ousmane Sonko léegi nag waaw Wallu ak Ousmane Sonko ñoom nee nañ dañuy dem par force Matam ak Fouta ba xam. ba xam Farba Ngom président Macky Sall tax dem comme ñëpp. léegi maanaam Sénégal. sa amu ci yoon. voilà jërul far force mel tout comme fii doo fi teg sa tànk. waaw amu fa yoon yooyu mooy indi problème c'est-à-dire nag yooyu mooy indi problème. voilà violence am nag c'était déjà prévisible. voilà déjà ñoom tàngal nañ seen yaram ba pare. très bien léegi nag bu ko defee nag tey waa Yewwi wala waa Wallu bu ñu demee Matam ñu sànnante ay xeer ñu ne waa Yewwi la fekk ne bien avant am na ku waxoon wax dëgg gi mooy. ñu waxante dëgg nag Ousmane Sonko. mooy maire Ziguinchor. oui amul droit wax kenn ne. Ziguinchor titre foncier la waroo fi ñëw. mosu ko wax. kon Farba Ngom. oui donte Matam loo ci mënta am ci nitam people itam. waa jeex na amoo droit pour wax kenn ne doo. parfait voilà très bien. mais bu boobaa tubaab bi ne la mais on est dans quel pays. absolument parce que léegi nous sommes dans ce pays là Sénégal gi lañ ne. te Sénégal bàyyi kenn moomu ko. territoire bi kuy def campagne fu la neex ngay dem. fu la neex wëral. waaye nag nii daan doo fi dugg. c'est normal bu ko defee nag léegi. violence yi moom mënta ñàkk. violence yi. loolu mooy di coow yi xam nga gars yi fi mu ne ku amee bagage ku ne bokk say nen doo bëree di bañ mu toj waaye riir mii ma gis ndiiraat mi topp Ousmane Sonko fu mu dem moom boo amut loo defit daanaka saaga ak xeex donc nga mën ak indi violence man mosuma gis lu mel noonu maanaam mbooloo moo xamante ne sëñ bi maanaam mbooloo loolu dafa xaw ma kaw la xale yi dañ jox naan xeex ak waaw nañ añ lañ doon wax waaw Sonko dafiy ñëw tey waaw bon sax Sonko léegi sax ñu ne seen bàyyi ñëw na doo comprendre loolu moom léegi ce qui fait que yow léegi nag nga yow kay defal ni Sonko di def wala nga def ni nga xamee ne moom la yeneen gars yi def waaye fii kenn du fi teg sa tànk su ko defee booy sànnante xeer ñu ne ñoo fi indi fitna bi boobu kii la boobu wéy la bi nga wax nii léegi en fait booy noonu la ñuy kiiwee boobu waaw seen kii ñëw na waxal seen kii rek xale yi seen bàyyi ñëw na alma ci xam man la xale yi booy ko wax de non dama lay xamal ne xam naa xamoo ko yaa ngi koy doog mooy boobu wéy la en fait boobu woy la waaye damaa dégg xale yi di ko wax kay waaw non xam naa ne supporters yeeg yooyu ñoo ko daan kii léegi yow xam nga sax bu ñu waxee loolu lu ñuy aw lu ñu aw seen bàyyi ñëw na bilaay loolu yëpp jaru ko waa Mbacke lu ñu aw comme moom xoolal baax na dama la doon préciser waaw d'accord da nga ko dégg yaa ngi koy doog a dégg moo tax nga del si kii d'accord mais dama la doon xamal ne du lu bees d'accord c'est bon voilà koy kii ci stade yi nawetaan ok on est d'accord voilà c'est pas que pour les politiques waaw d'accord exactement